Assalamu alaykum mbokki ñi safo di cet ancienne télévision Sahel TV ñu daldi dik and ak yeen ci xabar yi li ci gëna fess ñu kay tambalé fi ci nok shot faram faccé xibar yi nak bi ci ñëk ñuy and ak ñi nga xamni ñoy hijaj yi fi ci nok shot ci réew Mauritanie nak nonu timit ap tay nak ñettéli vol daldi na joggé fi ci nok shot ngir dem fele ci makatal mukarrama gannaaw nak lu jëm ci walum aji makka dafa doon ap tombo xamanteni ci islam lolo tax nak juliti at bu jot dini daldi joge fu nek ci aduna bi ngir daldi dem fele ci makatal mukarrama ci borob bu sel bobule nak nonu fi ci nok shot ap 3e vol gannaaw bu mu fi joge tay nak ñom ag nañu fele ci makatal mukarrama midi bu mu joté ba tay ci xabar yi ak wa banque centrale ci app yeugle bo xamni yekati won nan ko ngir daldi wax ni ñi nga xamni ñom ñoy transférer xaliss manam di leblé xaliss wala diko joxé ni ñom dal ligéy bi nga xamni ñi ngi koy def nan ko def ci anam bo xamni da fay depp ak yoon bo moytu len ak app yoon dañ len na daan wala nguur gi timit tegg len ay daan yo xamni nak du bax ci seen ligéy lolo tax wa banque centrale ci yeugle bi ñuy wax ni ñom dal may nañ len lu tollu ci fukk ak juroomel fan yo xamni ngir ñu mëna ci def lepp lo xamni war nañ ko def rawatina liggey bi ñuy def mu doon lo xamni da fay teggu ci yoon lepp lo xamni dal la nguur gi wax na leen ko ñu dal diko def te mu doon lo xamni da fay depo rek ak yoon banque centrale nak ap yegle bobu le la dal di joxe rawatina ñi nga xamni ñom ñoy liggey lu jëm ci walum transfert xaliss fi ci Mauritanie ba tay ci xabar yi ñukoy jexlé fele ci bitim rew ci Mali fofu nak gannaaw bu ñu yëkëté lu jëm nak ci élection yoyu lé melni opposition bi ñi ngi ñaxtu ba tay rawatina koku li di Soumaïla Cissé ngir wax rek ni ñom dal bëgg na conseil constitutionnel bu Mali ñu dal di def seen kem carton ngir résultat yi ñu dal di gënné ñu xol nan lan koy défé ci anam bu jaar yoon ndax ñom dal dafa melni ap résultat yi japp nu ko ben yoon ñu ni dal lan doon lo xamni lu téggu la ci yoon ba tay nak koku li xamni mo Ibrahima Aboubacar Keita mom nak mo nek ci bop liste bi manam nak ci tombe yi nga xamni amna ko kon nak ñuy xaar ap ñaari li tour ci digentim mom ak Soumaïla Cissé kon nak Mali nak jamono ji ñi ngi tok di xaar ñaari li tour bobu bu mëna xam kan nak mo moy jité ba tay nak rewuma Mali mbokk yi li ñu amon ci xabar li ci gëna fess di leen gëreum ci and bi ak tewlu bi sen télévision Sahel TV di leen jox dig dajé bu ëlëk inshallah ci leen xabar.